Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer. borom jaam la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah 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 bur yàlla la ilaha illallah la ilaha Serigne Fallou kàddu yi rafet na lool te daanaka mënoon nañoo yem foofu ci seede bi nga seedeel sunu mbokk yi muy waa kër Serigne Bada Fall moom Serigne Talla Yacine ci njiital Serigne Bada mi ñëwal jëwriñam ja ànd ak Serigne Fall mii ànd ak Serigne Aziz Fall ci jëf ju rafet yi nga xam ne da ngeen ko indil sëriñ bi indil ko maam Cheikh Ibra xolam sedd na waaye xelam tam mi ngi gën a dal ndax xam na ne mbooleem kum bokkal maam Cheikh Ibra yeesal nga sa pas-pas feddali nga sa pas-pas feeñal nga sa yéene ci ànd ak moom liggéeyu maamam bii liggéey bi nag nee na moom lenn rek moo ci bëgg-bëggam mu yor melokaanu yoonu murit wax na ne sosul day sof waaye nag kuy sof ku nekk rawatina ku mel ne moom ñu xamoon ko ci Pastef xam nañ ne moom buy sof day yokk ndax moo wax ne ku yokkul yaa wàññi yéen nag yokk boobu seen taxawaay ràññeeku na ci ndax jëf ji ngeen indi jëfu tànneef la te day wax ne kuy liggéeyal ki gën da nga koy defal li gën kon nag mi ngi sant bu baax tey jaajëfal bu baax tey ñaan bu baax bu ngeen doonee nuyul ko sëriñ bi ak mbooleem njaboot gi xolam sedd na ci yéen bu baax a baax jërëjëf borom jaam la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer